noo ngi sant bu baax suñu borom tey julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wasallam sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall di sant bu baax nag sunuy mbokki murit yi nga xam ne at mu jot moom mii mooy bàyyeekoo seeseen gee ca njaarim ànd ak dongoom yi di jàng fi alxuraan njàng mu sel muy ay at yu yàgg yoo xam ne bés bi mësta ñëw ba ma jël sama téléphone woo ko ne ko ñëwal ci bés bi wàcceel mu kaamil moom ak sëñ Modou ak njaboot gi ñooy waxtaane loolu mu bàyyi ko xel muy bés bi di iteem di bésam sant naa ko bu baax gërëm naa ko bu baax di ñaan nag ci barkeb sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall lépp loo xam ne amee nañ ko ci bés bi muy ngërëmal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima ak sunu kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Dame Talla Modou Mbenda Fall yàlla nañ ko bokk ci barke borom Touba ak Cheikh Ibrahima Fall waaw di fasal bu baax nag Serigne si ak taalibe yi seenu yàgg ak kàttan gu ñu mën a liggéeyal Serigne bi barke bi Serigne Touba ak Cheikh Fall tey ñaan lépp lu ñu fi ñaan ci bés bi yàlla na ko suñu borom nangu bu baax a baax barke borom Touba ak Cheikh Fall te it am nañ ci yaakaar bu baax ñaan gu ñu wóolu ndax bésu Cheikh Ibrahima Fall la Serigne Talla Modou Mbenda Fall mi nga xamante ne mooy sunu buntu ci biir kër sëñ Modou Mbenda te sëñ Modou Mbenda di sunu buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall sëñ Talla moomu 1989 la waxoon ne bés bii day ku fi teew ku nekk ko monti doon xeram araam na sawara daal di waxaat ne ku fi teew it ñu jéggal la 89 la ko waxoon waaw loolee nag nu am yéene yi kenn ku ci nekk am njéggal ñu am yéene yi loolu moo tax bu bés bi dikkee fu nekk nit di fa bàyyeekoo di ñëw bés bi nag li fi des tey jamono jii mooy bernde waaye jëmi bés baa ngi nii ndax alquran mooy li jiitu ci bés bi Serigne Touba dafa wax ne lépp lu ma waaye di defal te tàmbalee ko ci alquran yaa ngi may defal lu ma neex gannaaw nag tàmbale nañ ko ci alquran kon wérantewun ne nun defal nañ Serigne Touba lu ko neex loolu wérantewun ko te Serigne Touba ku ko defal lu ko neex moom am nga ngërëmam kon ngërëm li moom am nañu ko kon jërëjëf yàlla na gën a yàgg barke borom Touba ak Cheikh Fall noo ngi leen di sant bu baax noo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax yàlla na sa borom faj aajo yi kii mooy imam bi fi nekk mooy Cheikh Salim mooy imam bi fi nekk moom ci lay dund waaye ba bés bi waxuma ba bés bi tàmbaleek léegi waaye borom bés bi ba mu demee làqook léegi moom jógut ci di ko jàngal alxuraan kon nag moom itam noo ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp ñoo ngi leen di sant ñee laa bokkal way jur kee nag moo nekkoon nag Serigne Talla Modou Mbenda waaw moom kee Ibrahima Dieng waaw mooy kooku noonu moo nekkoon nag Serigne Talla Modou Mbenda ci njaarim ak fépp itam Serigne bi faboon daayira njaarim ba teg ko ci loxoom moom mii mu di ci daw guddi ak bëccëg ñi fi nekk ñëpp moo leen formé si Ibrahima Dieng la tudd mi ngi dëkk fii Touré Mbond waaw kon loolu lépp ak cant la waaw ñii ñëpp nag ñoo bokk way jur ñiy sant bu baax Serigne Mahamadan Diagne moo doon jàng alxuraan ji ne ci seen gannaaw di mbokkum daara boo xam ne moom itam ci loolu rek lay dund mi ngi ndakaaru waaw mi ngi ndakaaru kii nga xam ne moom itam dafa bokk ci njabootuk Serigne Ismaïla Diouf mooy sëñ Paar mi toog kii toog ci seen gannaaw di sama wëllëre ku baax la kooku dend ak yow noonu ku baax la ku ma yàgg a bëgg ci sama xol ndax day dund ci ak taalibe waaye dafa fonk mbokk te lislaam dafa santaane nga fonk say bokk ba noppi nekk ci lislaam loolu moom mi ngi ci noo ngi ciy sant bu baax a baax ki ngeen àndal nag sunu doom la mooy doomi sëñ Mbaye Guèye Mbakkaan mooy sëñ Adama Guèye doomi sëñ Mbaye Guèye Mbakkaan la waaw noo ngi sant ñëpp di sant ñi nga xam ne ñooy waa Mboyeen TV ñi di ko sant bu baax a baax kii sunu doom la sunu lépp la waaw moom mii ku baax la baayam laa jaxasool mu bokk ci kër gi itam ndax sëñ Ablaye Baan ku tudd Tuube tudd sëñ Ablaye Baan sëñ Ablaye Baan ku ko tudd sëñ Balla Baan ak sëñ Abdou Baan sëñ Modou Baan may xalifa ba tey sëñ Modou Baan moomee nag moo di seen kilifa di sunu kilifa noonu la demee muy doom ci kër gi kenn ëppalewu ko fi dara nag waaw noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm yàlla na sa borom faj aajo yi sëñ Modou Faye male ak sëñ Cheikh mais mooy ñi ma bokkal way jur ñoom itam ñooy xolu kër gi ndax ñi nga xam ne ñoom nga bokkal way jur amoo leen lu dul ñoom fii nii ay fan lañ fi am te it démb ci suba
lañ fi wàcce seen doom ju jigéen jox ma ko ma jox ko sama jëwriñ waaw fi lañ xëy suba wax démb heure bi fekk na ñëw waaw fi lañ xëy yendu fi lañ fanaan ba asamaan set jërë ngeen jëf Cheikh Baye Fall jërë ngeen jëf doomi si Ibra Faye la di ñu tuddee ko Cheikh Baye Fall Ndar moo tax ñu naan ko Cheikh Baye Fall waaye Cheikh Baye Fall Ndar lañ ko tuddee waaw jërë ngeen jëf yàlla na sama borom faj aajo yi te wéral cër yi bés bi moom la ma ca gënoon a yitteel daal moom noppi na la ca des mooy bernde yi la ma ca gën a yitteel daal mooy njàngum alxuraan ji man daal looloo ma ci gën a yitteel la ca topp mooy bernde ndax wàllu sëriñ bi moom dafa moom dëkk bi moom kër gi waaw ñu koy ñaanal moom sëñ Daam Taala mu du Mbend Fall suñu borom gën ko yàggal ci jamono te wéral ay cëram fas nañ ko ci liggéey bi fas nañ ko ci kaamil bi bu baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah amiin alhamdulilah rabbil alamin comme ni ko sëriñ bi waxee sëñ Touba def ne inna fadlallahi laysa muxtasar yutihi man yasaw min al basar ngeneel loolu nag di yàlla ngeneel loolu sëñ Touba wax sunu borom def ci sëdd sëñ Abdou Seydina Nuuhin ump leen ne ab yonent la woote na junay at yu manki juróom fukk amul téeméeri taalibe yi mot amu ko 88 la am nii naa 88 la am 88 taalibe la am ñoo ngi déglu terme bi juróom-ñett fukk ak juróom-ñett la am ci ay taalibe sëñ Abdou mi nag yàlla dogal na tun bi njoxo ba ak dëkk yi ko wer doomi baay ak doomi ndey ñëpp a ko wuyu si waaw yàlla dimbale na ko itam be fu mu joxoon foofa la lu mu wax loolu la moom la ñuy déglu kon li ci des mooy ndenkaane li mu waxoon moom li ko gënal nee na ñun bokk yi nañ ko dimbale suturaal ko jàppal ko taalibe yi amul lenn lu dul taalibe yi waaye ñun taalibe yi sëriñ bi nee na ñun taalibe yi nañ ko dimbale suturaal ko jàppal ko ay bokkam yi ndax bokk yi amul keneen ku dul moom kon diggal gaa ngi noonu waaw ñu delloo waxukaay bi kon rek boroom ñoo ngi koy gërëm di ko sant say waajur référence la comme ni ko sëriñ bi waxee yàlla na sunu boroom kattanal yàlla na doon ay télé yu bari fa tabarakallahu wa sana xaaliqin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam